waaw ma bàkku balaa may génn muslu ci seytaane Adja Khoudia maa ngi génn rek te ñaan jàmm ndax presse bi laay dem waxal kon niñ koy defee rek ma dikkee ngi ñëw dikk si ngi ñëw dix ma dikkee dix ma dikkee dix ma dikkam dix ma dikkee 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 dix waaw ma dikkee dix jërëjëf maa ngi leen di gërëm di leen sant di ziar ku képp koo xam ne ab jullit la ak koo xam ne weeru koor bi danga ko wooroon ndax weeru yërmande la du weeru kaso weeru yërmande la kenn du ci topp nit kenn du ci convoqué nit weer la boo xam ne suñu borom da ko sàkk pour yërmande yàlla nag def mu nekk ci weeru koor gi muy bés bu mujj bi nga xam ne mooy alxames ñu fas yéene ko taxawal Karim Wade tey nag journaliste yu mag daal di fiy teew waaye nag jot gi dama ko mel dama ciy jël kenn mu laaj ndax presse internationale laa mën a waxal ndax presse nationale xam nañu li xew mooy président Macky Sall ak gouvernement am ñoo ne jël Karim Wade na ko ràpp ci kaso bi boobu léegi nag at bi teg na alxames nañu war a dem ci procès bi leeral mbir yi mu leer ci kàttanu yàlla avec un pôle d'avocat lu mot fukki avocat ñaar yoo xam ne façon taxaw layal ki nga xam ne mooy Karim Wade pour yàlla génne ko loolu nag ay mayen la ay secret la ay articles yooyu dëxañ sa bopp di ko plaider ba ki nga xam ne mooy procureur de la république ak ñi nga xam ne ñooy saytu loi yi mën a xam ne li ngay défendre dëgg la moo taxit je suis devant moi avec un journaliste français ngeen baal ñu tuuti ñi nga xam ne dégguñu français ñu exprimer tuuti en français pour leeral l'opinion internationale que le Sénégal va faire un procès historique dans la mouvance de cette année 2014. Monsieur le journaliste, vous présentez, moi je me présente, avocat à la Cour, maître Madické Niang, responsable politique, ami personnel du président de la République, grand frère de Karim Wade, taalibe Serigne Touba ak Serigne Saliou di ñaanal ki nga xam ne mooy Serigne Sidi Mokhtar xalifa kul murit yàlla ko yàlla bàyyi suñu kanam mu yàgg fi lool di ko ñaanal fan bu gudd ak wér ak mboolem njiitu diine fàttewuñu kenn ba ci église bi cardinal Théodore Adrien Sarr duñu bàyyi kenn bu soobee yàlla. Bonsoir, Maître Madické. dégguma la sa baat ci kaw. Bonsoir, Maître Madické. Oui, bonsoir. Moi, c'est Jean-Pierre Alphonse. Oui. Je suis de France Presse. Oui, France Presse. En Afrique. Juste dans 2 jours. Dans 2 jours? Oui, il y aura le procès de Karim Wade. Oui. Ça a été plusieurs fois reporté. Quelles sont votre prévoyance sur ça, en fait? Notre stratégie de combat oral, notre stratégie de plaidoirie, c'est pour montrer à l'opinion internationale que le peuple sénégalais est mûr, que les avocats sénégalais sont mûrs, parce qu'il y a investigation, il y a convocation. Vous voyez, c'est l'enrichissement illicite que le président Abdou Diouf avait voté en 1981. Oui. C'est dans le monde de l'enrichissement illicite. Et actuellement, le gouvernement de Macky Sall est dans le bénéfice du doute. Il est en train de chercher. On n'a pas trouvé. Au début, c'était 700 milliards. Aujourd'hui, on nous pose des questions de 100 milliards et quelques. Et les 100 milliards et quelques l'État réclame à Karim Wade est introuvable. Et je pense que la main dans la poche est plus un flagrant délit. C'est un flagrant délit que tout le monde va voir. Mais bénéfice du doute, c'est quelque chose que l'État n'est pas en sûr pour dire que l'article 45 Code pénal 15 des droits publics sur l'investigation des droits nationaux à chaque Sénégalais de gérer les finances. Un Sénégalais qui gère des moyens financiers et audité avant, après son départ pour une vérification des lois financières basée sur l'article 45, Code pénal 12, loi 45 qui modifie la loi que le président Abdou Diouf avait donnée et l'enseignement illicite qui n'existe pas dans notre loi et qui doit être modifié pour montrer que le client Karim Wade est prêt à s'engager physiquement, moralement et démontrer qu'il n'a pas rien dans ses comptes bancaires. Il n'a, à part ses salaires que Macky Sall n'a pas versé après l'avoir attrapé 6 mois après. Je pense que le président de la République doit de l'argent à Karim Wade, mais pas Karim Wade qui doit de l'argent à monsieur le gouvernement du Sénégal. Mais Maître Madické, oui? Selon Afrique Presse, oui? On a vu qu'il y a des milliards qui étaient découverts en Europe.
Oui. Mais dans des jours. Ces milliards-là, on le parle de Singapour à Belgique, de Singapour à Paris, de Singapour à Strasbourg. On a beau chercher, on a rien vu. Monsieur le journaliste, vous avez des questions que vous avez posées et le procès, c'est dans 2 jours. Oui. Je ne peux pas m'en aller de tout. Est-ce qu'avec ces milliards-là, Karim Wade, il ne pourra pas finir en prison pour sa vie? Je ne sais pas, Mardeitani, parce que nous, on va montrer qu'on est capable de prouver qu'il est blanc comme neige. ma delluwaat bantuwaat ko Karim tey article bi nga xam ne moom nañ koy toppee président Abdou Diouf moo fi tegoon enrichissement illicite te loolu yoon la ndax buñ la joxee xaalisu nguur nga yor xaalisu buur boo ci nekkee boo ci jógee ak boo ci demee yëpp dañ la war a saytu lambarti ko waaye buñ la saytoo te gisuñu ko ndax sàcc mooy ki nga jàpp ci loxo mu fekk ko muy sàcc war nga am ci ay preuve waaye laqati gauche laqati droite may leen ma tuuti may leen ma damay bañ ngeen def ko mbabax nañ ko ànd ak dal procès lay doon inchallah on a notre stratégie de défense dafa ne taxaw temb def ak moom ba mu sa sàpp parce que article 15 code pénal 12 loi 45 bi nga xam ne modifié wuñu ko te sàcc ci boppam boo koy jàpp da nga koy fekk muy jël nga ne wuub sàccee nga jàpp ko waaye sàcc boo xam ne da nga ne sàccee mu taxaw nga lamb ay poosam gisoo dara nga dem këram fekkoo fa dara nga xool ay comptam gisoo dara kon sàcc ci xel la waaye du sàcc boo xam ne boo gisee da nga koy gis kon donc ñun dañu tàngat li nga xam ne mooy loi xam li nga xam ne mooy article kon monsieur le procureur de la république li ay entraînement rek la waaye le jour du procès tu verras quelque chose que tu ne verras jamais parce que l'article 45 bi mbëbb bi nga xam ne mooy article 12 sur la code pénale 16 de la loi 45 sur la modification de l'argent et l'économie d'un détournement de fonds bu ko nit fekkee bu ko fekkee avec des témoins sur le bénéfice du doute am xel ñaar ci nit ndax moom la war a du moom ci état bi nañu toll kon je pense que le gouvernement du Sénégal doit être si jamais le procès se passe dans la plus grande transparence et dans la plus grande éloquence de la démocratie c'est la démocratie sénégalaise qui gagne et qui gagnera ex aequo fera et inchallah yàlla bu ma ca dugg maa ngi di rek dem tëdd du ma wax fii ba alxames ndax ba su wax mooy alxames àllarba dama koy nopp ku ma woo téléphone du ma jël Adja Khoudia lekk naa waxeet wala lekk ma waxeet toggal ma ceeb bu am avocat ndax su ma ko lekkee doon ñaari avocat bu ñu kenn rey